benn koom-koom daal amul Mburox Tukulóor bii bi nga xam ne du lu jóge ci gouvernement du lu jóge fi lépp lu ñuy def daal si ñun ñoo koy ñaqal suñu bopp koom-koom daal amul Mburox Tukulóor waaw man maa ngi gërëm maa ngi sant waa Mburox Tukulóor maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen baalu ak man ni baal naa leen ak te wax dëgg yàlla jàpp nañu ma fonk nañu ma ndax lu ma leen yemloo foofu la ñuy yem lu ma leen jàppaloo moom la ñuy def foo ma leen yemloo ku ci ne lu ñu leen foofu la yem muy xale yi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen gërëm yooyu it ñu yor télé bi te aussi it ginnaaw yàlla def nañu yaakaar daal ci yow waaw li nga jublu nag yàlla na ci yàlla jàppale ñu fekkee ko ñun ñëpp yaa xam li nga bëgg nag yàlla na la ko yàlla defal jërëjëf. Les élèves de l'élémentaire et ceux du moyen secondaire sont obligés de faire 3 kilomètres aller et retour pour joindre une école d'un village voisin, Mbour Cissé ou autre. Les cocos sentent le goût parler, tous ces pays dans le village, pour que le bon couscous soit prêt, femme debout, rédis-vous, filon papa, filon géma. ñu jóge ba Mburox Tukulóor dem ba Mburox Cissé di jàng xam nga am naaj bu tàng bi daa metti ñun tam dañoo sonn. ñaari village lañ bokk. Mburox Cissé moo nekk côté ban. côté noonu la soriwee nag. sori na léegi Mburox Tukulóor ngeen def. waaw chaque jour ngeen yeewu 8 heures. ngeen dox jaar ci biir àll. waaw ba pare suñu ñëwaat naaj bu tàng bi ñu doxaat. naaj bi gën a tàng. mais yéen a ngi jàng bu baax école. oui jàng bu baax. jàng bi neex na mais dox bi métti na. jàng bi neex na. mais dox bi métti na. Kumba Sow. Kumba ban classe lay def. C2. Zeynaba Ba ban classe lay def. CM1. oui. yow nag. Abi Jaxate. ban classe lay def. C2. oui. yéen ñëpp yéen a bokk école. ab cours lañu bokk cours. mais bokk leen classe. non. te ni ñuy wax tamit wóorul te ñuy wax ay sàcc yi commencé nañ te ñun moom ñemewuñu si yoon suñu amul ku ñu àndal rek duñu dem. dañuy gis oto lañu gis oto ñuy daw naaj bi tàng jër ñu gis oto ñu foog ni oto sàcc ñu mar amuñu ndox di dem di continuer di ñibbi rek te di waxtaan loolu la dem si loolu. seen école am na ñu fay jaay ay ndox. kerew rek jaay ay crème. oui. ngeen di jàng di ngeen am xaalis. déedéet di leen jox xaalis ku nekk sa weccet nga yóbbaale école. ngeen songu naaj bi dox. waaw ñu dox ba sonn ñu mar te ñu xiif lekk amuñu lekk bu ñu lekk ñu continuer rek ñuy def. léegi seen école yéen fa ngeen di yendu chaque jour. seen école foofu ngeen di yendu chaque jour. foofu la ñu yenn ak chaque mardi ak jeudi. foofu la ñu yenn ñu sonn. ngeen yendoo foofu dañu leen di toggal añ. oui. xanaa ñu dem si biir kër yi ñu yendu foofu ñu añ. man am na sama yaay bu dëkk foofu man foofu laa yenn. foofu lay añ. waaw. mardi ak jeudi. waaw. à part ça boo leen wàccee une heure da ngeen di dox ci biir àll bi nii. waaw ñu ak ci naaj bu tàng. waaw weccet waaw baax jënd ci ndox naan feexal seen xol sangu añ ba suur noppalu ba kër gi sedd ngeen jàng seen ay leçons c'est bon ok donc mën ngeen. Les élèves de l'élémentaire et ceux du moyen secondaire sont obligés de faire 3 kilomètres aller et retour pour joindre une école d'un village voisin, Mbour Cissé ou autre.
un manque de routes praticables pour joindre Mbour et environnant, surtout pendant l'hivernage. La paix, la cohésion sociale font la force de ce village qui tend vers l'expansion. Leurs activités principales sont l'élevage et l'agriculture. À côté du grand baobab, au milieu du village, le lieu de prédilection pour les rencontres, se trouve la seule boutique pour alimenter tout le village. De l'autre côté, la seule mosquée. Kooku la Omar bi dem ñal fa ko mango o kasi wujande barki yàlla. Le chef de village, Dembassi, déplore le manque d'eau qui pose d'énormes problèmes aux femmes. so indil nañu ay coono te am nañ courant mais amuñu ndox surtout bi métti na yenn bi aussi métti na waa xëy fajar teel di ñëw fii di root njëkkante avant ngaa dem école di nga ñëw root ba pare doog a dem 7 heures balaa bi nga egg école te fii ba Mbuleem sori na. L'électricité se limite dans les maisons seulement. Les chemins sont sombres car l'éclairage public n'existe point. di ko jóg ay dëkkee Mbour ak Tukulóor boo jógee Mbour da ngay jaar onkat boo jëlee oto nga fay ko 500 nga dem appayage boo dee appayage nga jël yoonu suuf 3 kilomètres après ngay daw doog a yegg si Mbour ak Tukulóor. waaw bon maa ngi doon jàng mais instant yi dama bàyyi. waaw bon man maa ngi sama taawu papa te sama papa dem na mag te am na yoo xamante ne man maa ko war a lijjanti jaaru dépense yu ndaw ndawaan maa ko si war a jàppale daa jëm mag quoi waaw moo tax ma bàyyi jàng waaw di góorgóorlu di jàppale sama papa. amukaay comme que man dama bàyyi jàng bon
daa am lii ñu fiy ñëw léegi dañuy ñëw buñ jëndee tool xam nga ñun amuñu xaalis amuñu lii daal doole boo xamante ne dañuy jël suñu tool yi def si loo xamante ne dinañ si réussir léegi moo tax dañuy ñëw obligé jaay si léegi buñ si jaayee léegi xaalis boobu daal ñu liiwee ko liggéeyee ko waaw jéem see investir waaw tool yi ñuy jaay presque tamit ñoo koy yoraat parce que ñoom dañuy jël ay dañuy jël journée par journée ñuy dóor benn saa surga ñu jël ñu surga ñu leen di garder seen tool yi pour ñu mën see am wéccet te saa yi ay grillage laa doon defar nii waaw nekk grillage yi ngay gis après dañ na siy fay waaw man daal maa ngi leen di sant pour waa Télé Futurs Leaders maa leen di sant ngeen jóge ba Thiès ngeen ñëw bëgg a xool suñu liggéey bi waaw di santaale tamit Aliou Badara comédien maa ngi lay sant maa ngi koy sant bu baax waaw parce que moo ma doon jël si grillage yi ma si am ay journée di si jéem a dem di si jéem a xool dépense yi daal di si jéem a teg dépense maa ngi koy sant bu wër parce que tool bañ ko jaayee bañ ko jëndee ku ko jënd da koo jox pour mu ñëw grillage al léegi si la ma doon jël ay journée ñoo fay ay journée waaw maa ngi koy sant bu wër waaw waa Mburox tamit waa Mburox Tukulóor maa leen di sant bu wër seen doom man maay seen doom waaw seen taaw mu ngi nii di santaale tamit suñu chef de village waaw Mburox Tukulóor maa leen sant di leen gërëm waaw ak suñu ilimaan ak jeune Mburox Tukulóor yëpp maa leen di sant di leen gërëm ak samay papa ak sama yaay maa leen di sant bu wër a wër ak jeune Mburox yëpp maa leen di sant képp ku génn tamit wuti maa lay sant bu wër a wër. Ndiouga, un jeune du village, nous explique qu'ils sont obligés de brader quelques parcelles de leur terre pour subvenir à leurs besoins. En même temps, ce marché profite aux jeunes qui s'occuperont de l'aménagement et de l'entretien de ces terres cédées malgré eux. man maa ngi tudd Adama Diallo waaw dëkk Mburox Tukulóor waaw biir Mburox nag waaw ñu ngi fay ab Mburox maanaam Mburox ak Mbour Mburox daal département de Mbour la région de Thiès boo jóge woon Mbour tey maanaam boo jóge woon Mbour war a ñëw Mburox boo ñëwee ba Mbour di nga jëm ba péage ba boo jëlee péage 500 nga mën a paas pour dem péage boo jëmee péage pour nga ñëw Mburox Tukulóor fii faaw nga def 300 te faaw nga def 300 foofu mën na 2 kilomètres distance non suuf la yoon bi suuf la waaw des fois nga am ay jafe-jafe oto yu la andi foofu des fois nga dox waaw man damay jàng maa ngi def 5e waaw damaa jàng boo wàccee ma war a am li ma def dara xama ma dugg ci àll bi ma am sama yenn copain yoo xamante ne ñu ngi liggéey ci àll bi comme par exemple Ndiaye maa ngi koy nuyu au passage Ndiaye comédien waaw ñuy liggéey bu ma jàngee ba wàcc ni ma jaar foofu liggéey fa am fa benn ngont ni xam nga lu ma mën a am ma dugal sama poche bu ma demee kër gi yaa ma gën a xam am situation yu yër mën na fa régler ah si soriantona presque plus de 3 kilomètres waaw dëkk ba ngi dëkk Mbuleem la tudd diggante Mbuleem ak Mburox mën na 3 kilomètres booy dem aussi tamit da ngay dox moom da ngay dox aller dox retour doo am occasion saret doo am occasion oto waaw gis nga de dañoo mën a dëgg ci àll bi parce que dëkk bee ngi nii
amul ay métier amul fii amul usine amul géej jegewu fi lu ñuy liggéeyee maanaam ay menuisier yooyu yëpp amu fi daal ci àll bi rek nga mën a dugg liggéey ci dëkk bi daal amul dara amul loo xamante ni mën nga ci jàppandi ci jàngale métier am man ba ngay jàng loolu doo ko man boo ko bëggee def da ngay bàyyi jàng bi da ngay obligé bàyyi jàng bi dem Mbuur par exemple Mbuur nga dem jàng te wut fo mi an juga asoso ngarawe law asoso moom wala moom ko poten wadde men tega 500 rek men tegi 500 amen bara ɗum ɗo amen mbaɗa ɗo comme gaɓe comme mbaɗa organisé ɗo goto affaire welɗo sa soɓe naati hen lamdoɓe kamɓe fof soɓe mbawi tegde mi wiyamo jaaɓi so woni ɓe jaɓani noon ewen ko mbatten ɗum noon mo en fof ɗum waɗi mais 500 oji yen daroɗen yon dari hen inchallah moom mama haal ɗum wayata oyen naga ka batari min batara men gira nder ha joni a wande addude amen gira 2 heures ha 3 heures 3 heures amen tampi amen jooɗi amen pada battar ha joni a waala aɗa tardina amen heure je homo heure yoni instant 1 heure 2 heures taw amen to amen en diggo tan wona ɗo aɗa sa jogui ñamde ɗum ɗo ñamde a yawta hen ɗum ɗo ɓuuɓi sambere andi maa ngi tudd Saliou Ba dëkk si biir Mbour Tukulóor waaw man élève laa kay maa ngi def C2 moo jugee école damay ñëw indi sama mbag yi añ boo waree dem jàngi après bu ñu añee ba pare ma dem delloo bool ñu leen ndox mi naan après dem jàngi sama mbag mu jàng bu baax kay maa ngi jàng village bu ñuy wax Mbuleen mot na 3 kilomètres ak naaj bi tàngee xale yu ndaw yi wala ñu dox kay bu ñu tardé ñuy daw si wetam bi. À la descente de l'école, après 3 kilomètres de marche, les enfants ont le devoir d'amener le repas de leurs aînés qui sont dans les champs et au pâturage. Le village est doté d'une école maternelle qui a été offerte par une association d'Espagnols, ACA, en 2014, intégrée dans le public depuis octobre 2016. Par la même occasion, les habitants de Mbour Tukulóor tendent la main à toute bonne volonté, susceptible de leur venir en aide. Les autorités étatiques et religieuses du Sénégal et d'autres, comme leur partenaire espagnol ACA.
Propos recueillis par votre chaîne leader TFL qui n'a ménagé aucun effort pour exposer vos vœux sensibles.